avec la dignité ute nañ ak yenn journalistes yi jaay seen ngor nga xam ne fu ñuy waxati Sénégal nit ñi dañ leen di xoole comme ay naafeq ute nañoo Yankoba Diattara tout le monde doit parler soit sauf toi tout le monde nit bu amatul dignité da ngaa war a noppi mais nag comme que tu veux plaire à ton maître tu vas faire comme ça la grande gueule pour que ñu ràññee la pour que nga nangu place waa APR de Souchy nga nangu ko parce que comme dem nga jébbalu ji jaamu ji la nga doon wax démb waaw Sénégal Macky Sall baaxul patati patata tey ji yow yaa dem boof ñu jël la jox la sagaru ministère nga ni kii mooy yàlla di ko xalamal yow warutoo wax ci mbooloo dangaa rusloo ñu doon képp sa famille képp ku nekk sa famille te nekk gor képp ku la xam te nekk gor fuñ la tudd day rus parce que tey bu ñu tegaatee say vidéo man loolu dee moo ma gënal dee moo ma gënal ma wax lii ba Sénégal yépp xame ma ko ma wëlbati ko au nom de mes intérêts ma wax le contraire de ça ñu indil ma samay waxi démb ak samay waxi tey ma wëlbati jaay sama bopp sumi sama kilot joxe ñu tegal ma ko ci kanamu gor ñi man bu boobaa dootuma génn dee moo ma gënal loolu donc yow képp ku bokk ci sa famille képp ku nekkoon ci seeni militant te nekk gor tey ji ci gàcce la nekk ba dootul wax ci mbooloo mais nag comme que da nga bëgg ñu garder la sa poste wala ñu dolli la poste tu veux montrer au président waaye comme waa APR wàcc ñu ci mbedd bi man ñi nga xam ne si damaa ñëw coggatu si war samay waxi démb man je suis là je vais hausser le ton saaga ay nit ñu mel ne Barthélémy Dias Ousmane Sonko yaa leen jiitu ci politique c'est bien ñooñu ñi leen jiitu ci politique bari na mais fan ngeen yóbbu Sénégal nga naan bébé politique ñi ngi doog a commencé mais yow ñooñu respect bi ñu am foo koy jëlee ci àdduna doo ko mës a am estime bi ñu am foo koy jël doo ko mës même soo dee génnee xaalis doo am respect boobu ñoom joxewuñ dara conviction principe dëggu sincérité nit ñi ànd ak ñoom buñ génnee ci mbedd embouteillage am Yankoba Diattara génnal ci mbedd nga def convoi biir Dakar tout le monde doit l'ouvrir sauf yow nga ni da ngay taxaw di ay bébé politique ba ñuy politique ñu patati patata ki la gën a yàgg ci politique moo la gën a coupable parce que tey jii bu ñu xool naqaru Sénégal dañuy xool ñan ñoo yoroon Sénégal mooy ñi ko yoroon démb barki démb tatati ñooy naqaru Sénégal donc am naa 30 ans d'expérience ci politique loolu gàcce la war a doon parce que bu fekkoon dafa am fu ngeen yóbbu Sénégal sax tey nit mën na wax ne maa la jiitu ci politique maa la ëpp expérience seen expérience moo yóbbu Sénégal ginnaaw kenn nawlootul woon politique kenn bëggatul woon sa mbokk doon politicien ndax foo tudd politicien ñu ne ay jaam lañ c'est ay nitu intérêt lañ foo tudd politique léegi la jeunes yi commencé am respect ci politique bi ñu gisee ay leader yu am jom am fulla am personnalité gëm seen réew décomplexé wu ci tubaab bi xamuñu ay transhumance ay nitu principe lañ jeunes yi commencé gis seen bopp ci ñooñu leen respecté donc tu n'auras jamais le respect du président Ousmane Sonko ni le respect de Barthélémy Dias parce que amoo dignité say waxi démb tegal nañ la ko léegi ci vaar bi yow ak ñi nga àndal gàcce bu doon rey moom boobu gor gàcce du ku dul gor gàcce du ko rey bu abal ma chaise bi ku dul gor gàcce du ko rey parce que su ma leen gisee yéen ngeen war a mën a continuer prendre la parole ci kanamu Sénégalais yi man je me dis que ni ok kon ñii dañoo amul lu ñuy rus yow ak ñi mel ne yow amul leen lu ngeen rus parce que nit koo xam si ni dese nga tuuti toq gor am na yoo xam ne mënoo ko xoolal vidéo yi lay tegal li gàcce la yow barki démb li nga doon wax Macky Sall lépp ak ñi bokkoon ci yéen te dem fari ci Macky Sall transhumance yi li nga leen doon yàq lépp transhumance yi dem ci Macky Sall nga naan dañoo wor dem ci Macky Sall workat la daa transhumé tey ana nga yow ana sa baytu moom laa lay laaj ana sa baytu maa nekk ngay pelli di mbelli bëgg ku la yokkal grade nga naan nañuy taal seen kër doo taal dara te li la président Ousmane Sonko wax xam nga ko bu ci gendarmerie génnoon ak police yow da ngay daw génn dëkk bi xam nga loolu gendarmerie ak police bu ñu génnoon ci combat bi da ngay daw génn dëkk bi yow ak ñi mel na yow donc c'est lâche laqatu ci ginnaaw les forces de l'ordre ñu protéger la pour nga def la grande gueule ne nga da ngay jaay fit mars duñ la gis démb boo génnoon ci mbedd bi ñu xam nga ni yow dara nga génnal nga def convoi sa buntu kër ba ci jàkka ja boo amee plus de 30 personnes ma jox la loo bëgg kenn xamul la kenn bëggu la nit ñi naw loo wuñu la Sénégal aussi dëkku valeur la naka ngay nekk naa fekk ci kanamu nit ñi xas Macky Sall xarab Macky Sall jiiñ Macky Sall incompétence ak mbon moom ñi mu àndal tam dëmm ñi bokkoon ci yéen te dem ci Macky Sall nga tam leen dëmm jamono di dox tuuti ñu ne la yow kaay bokk ci dëmm yi nga dem bokk ci dëmm yi mais qu'est-ce que tu vas dire après nga ni da ngay def conférence de presse yow xar yi ngay waxal wala ginaar yi mais bul ne ma nit yi ngay waxal quand même
il y a un minimum bul ne ma nit yi ngay waxal à ce moment donc ñaw ak ñu mel ne yow vous devez simplement raser les murs wopp seeni doq noppi mëq te ne muut nit bu xase ba jaay dignitéem dafa war a dem rek mëq te ne muut loolu moo leen dese ci réew mi nga ni da ngay hausser le ton patati patata da ngay taal ay nit ak seeni kër mais yow tu es malade y a que au Sénégal ngay nekk ministre yow y a que au Sénégal yow garder kaaf sax waruñu la ko jox mon gars te xam nga ni amoo fit xam nga ni loolu danga koy wax parce que ci nguur nga bokk guddeen tollu nii am nga une certaine protection bëgg nga gagner la sympathie wala en tout cas une promotion wala ñu maintenir la ci sa poste tax na nga bëgg lu neex Macky Sall nga dem di jël conférence de presse di menacer ak di saaga sénégalais yi mais toi tu ne dois pas prendre la parole mon frère même devant les chiens et les chats tu n'es pas aussi qualifié tu n'es pas aussi crédible pour parler devant eux mais qu'est-ce que tu vas dire devant ay sénégalais yu gore yu am ay valeur yu am xel yuy réfléchir yoo xam ne démb déggoon nañ la li nga doon wax lépp dégg nañ ko ci Macky Sall tey ñu gis nga wax le contraire de ça di ko xalamal ah mooy wax ngay def de la lèche bëgg ñi la wër daal ne Yankoba sa gamin est dynamique nga naan non les autres pas dañ leen di épargner nous les jeunes pas yi def nañ leen waroon ñun ñoo leen war a di mbellee que pelli dans le seul but de gagner de la sympathie ci côté bi nga nekk ñu ne waaw on a besoin d'avoir un gars comme ça buy dajale gars yi buy et tu penses que ça va avoir de l'impact ci bopp Sénégalais yi lay déglu vous faites la honte de la politique vous faites la honte des intellectuels vous faites la honte du Sénégal et des Sénégalais waneetu leen valeur waneetu leen benn jikko bu xale yi mën a xool ci yéen roy ko wanewu leen lu dul ak mbaadoo la wanewu leen lu dul ak opportunisme wanewu leen lu dul y arriver à tout prix amul leen benn valeur bu leen nit mën a xoolee tappal leen ko ne am ngeen ko ci valeur der yàq ngeen deru Sénégal waddal ngeen deru drapeau Sénégal bu nga xamante si ni kenn xamatul ñi jiite ñu naan ñii ñooy ministre comment tu peux être ministre dans un pays sérieux et tu te permets de prendre la parole encore une fois ci kanamu nit ñi yéen ñooñu ngeen di wax yéen seen leader yi biñ leen xuuxalee ci sëriñ si lañ dem di jooy dimbal leen ma dinay tëj barke alquranul karim billahi wa tallahi azim ci diggu coow li jamono bi nga xamante si ni Ousmane Sonko président Ousmane Sonko mi ngi woon ci diggu coow li amoon na kilifa gu mag gu ko bëggoon a recevoir jamono jooju noonu ndax cofeel bu mu amoon ci moom kilifa gu mag a mag ndax cofeel gu mu amoon ci moom ñaan gu mu ko bëggoon defal et sûrement bu doon un opportuniste la day saisir loolu daal di dem gagné waale en sympathie ci kilifa googu ñi mu àndal barke alxuraan xam nga la moo tax président Ousmane Sonko demul dignité ak bëgg a préserver son honneur mu ne damay bàyyi ba lépp sedd ma fay doog a dem parce que su ma demee léegi damay mel ne kuy daw di wuti ndimbal te man nekkuma ci ku tooñu ma ku tooñul doo daw di wuti intervention te même su ma demoon pour nuyoo ak ziar ça va être mal interprété te sama der da ci yàqu tout si des sama carrière je préfère bàyyi ba lépp calme may doog a dem seeti kilifa googu noonu looloy gor yéen bi ñu leen xuux da ngeen a dem toog ci ay sëriñ di jooy dañ may tëj ñun la noppil góor du jooy kon tey yéen war ngeen gis ku dem en loyauté taxaw xaritam bokk ak moom lacrymogène yi ngeen naan non ana Tropidoro ba ana dégg naa garage leen dugg ngeen bëgg koo def way yéen a ndaw yéen a tuuti vous n'êtes rien du tout vous êtes des minables vous êtes des débiles amu leen xel loolu moo tax ngeen mën a ànd ak genre ay Macky Sall ak ay ñooñu ngeen mën a àndal mais les personnes averties yi nga xam ne yàlla may na leen xel ñoom dañuy xool mbir yi ñu mën a interpréter lan mooy bravoure lan mooy courage lan mooy dignité lan mooy ngor parce que bu ñu xoolee dañuy gis mais comme yéen amu leen xel ay xar ngeen loolu moo tax yenn yi daf leen di jouir loo parce que vous attendez tellement la chute du président Ousmane Sonko tellement vous l'attendez ngeen gis ko ci benn posture bu koy doyadal bu koy ñàkkal fayda que vous avez trop crié victoire daa dugg ci magasin on est fier mënoon toog këram mënoon na ni Barthélémy Dias je suis de tout cœur avec toi rek daa di waaf mais dafa wan sénégalais encore jàngal booy yi koy suivre naan ko yaay suñu leader mu jàngal leen lan mooy loyauté mu jàngal leen lan mooy être un homme de principe jusqu'à même risquer ta vie mu jàngalaat ko booy mu jàngalaat booy yi lan mooy au nom de tes principes nga
bis bu la yàlla mettre à l'épreuve nga dem loo ci góobe gar mu jàngalaat ko boy yi koy suivre képp ku dem suivre ku ko doon xool démb nga gis ko risque yi mu jël Barthélémy Dias ñëw ci oto bi ne ko dugal ci ginnaaw mu ne ko déedéet demal ci kanam moom mi nga xam ne ñëpp 5e président lañ koy oowee mu ne Barthélémy Dias non demal ci ginnaaw dugal Barthélémy Dias mu nekk boss bi nekk ci ginnaaw moom mu ñëw toog ci chaise kanam bi nga xam ne bu ñu dee tiré bal moom la ñuy njëkk a tiré d'ailleurs bi bal bi dalee ci pare-brise bi bu dul woon pare-brise bi ci moom la ñuy tiré moom mu protéger Barthélémy Dias ci ginnaaw oto bi. loolu la jàngalaat boy yi loolu la jàngalaat jeunes yi koy suivre ñu ne leen du ngeen àgg tribunal ñoom ñu nekk ci ay pexe di dugg ci mbedd Médina yi ñu ne chargé leen tiré leen. donc su ngeen sañoon nag mu nekk ab dof daal di ni aywa tiré leen ñu tiré ko mu dee ñu ne ah ñàkk nañ Ousmane Sonko ngeen kontaan heureusement mu am ay garde du corps yu responsable te garde du corps yàgg ngeen a gis garde du corps ñu dem bay tiré ki muy protéger mu lëmas ko rek daw dugal moom ci benn kër wala ci benn lu mu mës pour protéger ki li tax muy liggéey mu tax na bi gars yi décroché commencé tiré lacrymogène da ngeen bëggoon rek yéen su ngeen sañoon nag Ousmane fierté lay demee du ma daw nana def nii ñu tiré ko bal mu dee ngeen kontaan day yomb trop barke alxuraan Ousmane bu mënee def benn 100 mètres bu gaaw ba dugg ci benn poroxndol rëcc man sax dama koy wax dimbali ñu bu fekkee que ni gars yi dañ laa nara fagaagal dawal ba rëcc parce que dañ laa soxla ëllëg waxuma laak nag gaz bi dugg ko gaz bi dugg ci kanam gi mais gor mooy gor man dama xool waa ji ma yërëm ko parce que aux yeux des gens il avait pas le droit sëkkat ku xam lan mooy lacrymogène xam nga lan man dama ko xool bi ko ñoom moomoo di évacuer bi ko gars yi nan xaw ma tiré nañ ci Ousmane Sonko barke alquranul karim leer na ma ni période boobu mënatul woon sax nooy mais c'est un leader il a gardé la face. C'est sur la tête de ma mère de mon contrôle. Je savais qu'il était en train de perdre le souffle à cause de gaz qu'il a tiré. Mais, comme leader, tu sais que le leader a une faiblesse. Il a gardé la face. Je voyais dans son visage que le gars, il respirait même plus. Et il a gardé la face. Donc, le gars, il protège quoi, il garde du corps, évacuer quoi. Mbaamu harami, ngeen bëggoon mu taxaw naan tirer leen pour ngeen kontaan kon seen xol day sedd. Donc yéen li ngeen di def ndam li ngeen di def gàcce ñun ndam lañ koy def parce que dañoo am ku ñuy wan ay exemple de bravoure ay exemple de solidarité ay exemple de patriotisme de conviction de détermination ñu gis ko sur le terrain koo xam ne du woon sax moom bisam mais bisu ku ko mësoon a taxawul ak ku mu bokkal combat bi ak ñu mu bokkal coalition mu wan leen ka ni man le leader maay nekk ci kanam nañ ma tirer ay lacrymogène nan ma def luñ ma bëgg a def mais man maay nekk ci kanam. Nous, on se dit que ce gars-là, sincèrement, il a l'étoffe. Il a les épaules pour être le leader pour nous pour dire. Yen ba mu harami nak nga xamanteni ni sen président bi biñ ne ko wa mu daw dañ may tej bu ngeen ci waxul sañ nako daf may tej ba légui ni su ngeen bëgg gaay yi ngeen dem ci kër sëriñ ci ñu wax leen ko te ki amna la possibilité jamono bi mu gëné soxla amon na la possibilité jamono bi mu gëné soxla solidarité ak yu mel nonu kilifa yu mak wolu ko mu ne len ci jamono ji suma démé wuji kilifa yoy nonu day am leneen lu muy nuru te bu boba ëlëk dana nek ben tâche man ci sama parcours mu jaayante lolu nonu ma bëggon xam nga ma bëggon mu nek ay opportuniste maa bëggoon mu nekk ay opportuniste nga xamante ni am na kilifa yu leen woolu ci jamono bi nga xamante ni nguur song na leen avec l'appareil judiciaire avec toute cette complicité takkal ko mu am benn ngandam kilifa bu ko woolu bu boobaa ngeen di doog a xam bu doon un opportuniste mais un homme de principe un homme qui veut garder sa dignité même dans les moments de faiblesse day garder sa dignité et day xool naka la préserver intégrité moom parce que il y tient mais un opportuniste un imbécile il s'en fout de ces choses là. am na ñoo xam ne bu doon ñoom bu leen kilifa googu ne woon bala mu naan rek ñu dem toog gagner confiance ak sécurité ak kaaraange ci kilifa boobu wóolu leen mais barke alxuraanu karim lay giñ billahi wallahi taala bu dee lu may wax du dëgg yàlla bu ma fekkee tisbaar Ousmane ne du dem ak
cër bu mu am du dem ak respect bu mu am du dem day bàyyi ba affaire yi sedd ba mu nekk ci sagom ba kenn du soupçonné dara muy doog a dem ci kilifa googu noonu mais bu demee day mel ne kuy saisir l'opportunité pour wut benn kaaraange wala pour wut benn protection te je ne suis coupable de rien du tout. ma ni kii mooy gor ma ni kii mooy jàmbaar ma ni kii mooy nitu principe man nit yooyu laa mën a respecté kuy yor ay xaalis di séddale non loolu caga ji ngay dem caga ji ngay yor xaalis di séddale pour mën leen blow moom leen ñu def bow down nga nekk seen yàlla caga ji nga koy mën a def mais nitu valeur da ngay jëf ay mbiru valeur xolam di sedd ci yow mu lay gën a respecté di la gën a naw. Le problème de Ousmane avec la jeunesse mooy jeunes yi dañ koo naw ça dépasse ay bëgg ak lii naw la naw xam nga naw mooy nga xool nit peser ay jikkoom peser ay doxalinam peser ay valeur am nga ni man je me vois en cette personne dama jàpp nit ku baax nii la